nag nu gën a góorgóorlu bu baax rek ñaan yàlla di ñaanalante ak tam nag di jéggalante ndax nit ki mën na am ay àq yoo xam ne mi ngi koy amal ay mbokkam jullitam te du ko yëg di ñaanalante jéggal itam ñaanal njëggal googu surtout waxtu yu njël ñuy jóg di jéggalu loolu itam maa ngi leen ci bàyyiloo xel ayatul istixfaar damay wax ne istixfaar lu mu màgg ni suñu borom wax ne jéggaloo leen ma nii mu ko faral di misaal ne boo demoon tey fi mu ne di def demande ci fenn nga bind sa demande ak ñu jox la benn formulaire nga remplir ko formulaire bay gën a valable ndax formulaire bi lañ ci soxla lépp dañ ko ciy def defal fii sa nom defal fii fi nga dëkk defal fii say at defal da ngay remplir rek aaya istixfaar yi def ci suñu borom def ci alxuraan di remplir la rek waaw da ngay remplir rek waaw bu ko tàmbalee ca rabbana la tuaqisna in nasina aw axtana ak rabbana innana amanna faghfir lana zunubana wa qina azaban nar rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wa ansurna ala alqawmil kafirin rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minin rabbi ighfir li warham wa anta khayrur rahimin rabbi ighfir warham wa anta khayrur rahimin rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li jëm saa waxoon rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li ñaan nga malaaka yi ñaan rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilak rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman rabbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wala tasid foofu booboo ci mujj waaw ayatul istighfar yooyu nañuy yow waxtu njël di ko def borom mi dana wal mustaghfirina bil ashar wa bil ashari hum yastaghfirun bam ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun aqisina ma ataahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin kanu khalilan min al-layli ma yahjahun wa bil ashari hum yastaghfirun loolu te istighfar mooy lépp liñ mujj digal yonente bi sallallahu alayhi wasallam fastabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu moo mujj ci ndigal innahu kaana tawwaaba wastaghfirhu kon nag nañ ko takku te mboolem yi ngay wutaale ci àdduna mi ngi ci biir